ci bëri sax nag buñ gënee ràññee ki nga xamante ni mooy Père Gaston bi suñu papa Moustapha Gueye bokk na ci moom it suñ gënee ràññee ki nga xamante ne mooy suñu papa Père Moustapha Gueye Père Gaston bi bokk na ci bu nekk ay xarit nekk ay doom yaay tey nag dëgg yàlla ñu faral di leen jaale waat bu baax di leen masaw Père ñu ngi maa ngi leen di delloo ziar di leen nuyu di ko jël kàddu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un Salif Mbengue Gaston ñu ngi ko yàlla xare àjjana Salif Mbengue Gaston parce que bi mu dese woon yàlla sotti ci njaboot yi mu am yëpp ñu di góor ñu jigéen yàlla tamit bu ko cat jiitu ci bàmmeelam boo seetloo rek diggante bis bu mu nelawee ci guddi gi ni Sénégal yëpp raj-raj loo dem ci tëndi ba mu faatoo gàddu ko fa yóbbu hôpital principal dañ ci ko fa xëyaat ñëw nekk ca doon prévoir levée du corps bi à 11h mais bi ñuy julli tisbaar suñ koy doog a rob ñu dem armée li gis ko mouvement boo xamante ne day wane ne kii de dëgg yàlla waaye yàlla kii de matoon na ne kóllëreem diggante ñi nga xamante ne ñoom nekkoon fii ci suuf fi ñu toog nii ku nekk ñu fi romb man de sama yaram day daw sax ndax ñoo xamante ne gëj naa gis ay 40 ans ñeent fukki at ñoo may romb nii di jaale si ñii di soox ñii di yëgo ko loolu day wane ne moom sàmm na digganteem ak nit ñi li ñuy wax nag wax boo xamante ne suñu borom moo ko santaane bu ñu faatoo génneel yu baax yi mu mës a def ndax nit ñi mën caa roy lépp loo xamante ne naka sa dul noonu denc ko yàlla bëggee loolu sutul ñu Gaston de amuñu luñ ko tilimoon kenn amuñu ñaas boo ko def loolu rek li ñu nekk nii tax ñu xam ñu ci muy làmb cee bay waaram ci képp ku mu doon nag bokk na promoteur yi parparloo bokk na promoteur yi laaj ci tafi boor moom musul am mbër nag ñu na ko am ci xol waaye moom organisateur de combat la moo taxoon mu am chance u écurie bu ne mu toog ko fekk sa entraînement xool mbër ya fa ne mu tànn ci ñii mën a ñëw ba xale bi ku toog toog vraiment moom doon veillé sax ci nit ki li moo ko doon ëllëg bari nag mbër yoo xamante ne am nañ kër mu taaru fa tawargaal ñëpp leen ko nawee ca loxoom lañ jaar oto bu rafet soxna yu baax lépp loo xamante ne taagal ci àdduna rek Gaston seet na ko kul mbër commencé naa ci man nii ñëw ma sama benn morom mbër tax ñëw ma sama benn morom mbër mooy at mi rek damaa bëri ñeenti yoon lu tax ma ko woon def ba dama amoon promoteur bu tudd Gaston demoon nañ ba promoteur bu ma bëgg a tëgg sax da ngay taxaw amaana sax xëy na nag maanaam fay woon nëpp du ma Gaston di fay waaye doo ñemee ñëw danaan kii Gaston moo ko moom bari na ñu ngi ko seqal du man képp de ndax après yëf yi wàcc na dañu bi fi jógee suñu rakk fi topp ak suñuy doom ñoom Balla Gaye ak ñoom Sallou ma lim ko bañee ay Modou Lo bi ma am doon wax léegi ñooñu ñëpp dañoo jaar ci Gaston ba tey jii lañu déparé seen fondement ci moom la jógee donc Gaston dañ koy ñaanal yàlla ca ba ci ko jiitu ga ba baax mais kay li ñuy jooy mooy fan la ñuy jëlee ku mel ni moom loolu rek moom loolu nag mooy lëbal loolu la ñuy wax mooy kawe na fu ñuy jëlee te ku mel ni kii moom mooy problème Gaston daal bu cat dañ koo dugg daal ndax day nañ ko cat day tap ci biir bàmmeel témoignage yi jekk na rafet na ndax loolu la fi deseen bu faatu waxal ko lu baax ñu ngi koy waxal lu baax te li ñu koy waxal nag nekk lu doon dëkk amul tricherie luñ jëfanteeg moom la li ma mën a wax ci Gaston day mel ni nga dem géej tànk fa kooku ndox ndax sama bas âge petit combat ba may bàyyi sama lamb mën a Gaston donc ñëpp taawam dégg makaan ñëpp sama kanam lañ juddoo soxna am day ma ne bu ñu tolloog yow doon ak jigéen ji doog a sëy toll ci ay fukki at ak juróomi ak ñaar fukki at maa ngi fi ñaareel soxna bi man ak moom ñaanu dox ko ba mu nekk soxnaam donc moo tax ma ne ñaari njaboot yooyu dafay ñaan xéewalu Gaston Mbengue yàlla na baawaan ak wërsëgam tamit attention wërsëgu baay bu toppee doom xéewal lay doon Gaston nag ñàkkul wërsëg ku daan dimbaleeta la dafa bari ay jirim nag dafa bari ay doomu aadama yoo xamante ne ndékki nañ bëgg a ndékki jafe leen aleykum salaam dañ bëgg añ mu jafe leen dañ bëgg a feebar faj mu jafe leen ndax moom mooy dimbala kan la woon doon dimbalewaatee Gaston ñaata nit la dugal hôpital faj leen ñaata nit la jël avion wutal la visa dugal la ñaata mbër yoo des Europe mbër yooyu yëpp ci Gaston lañ jaaree bu dee téeméeri mbër 90 mbër yëpp ci Gaston lañ jaar fu mu yóbbu na ay manifestation xool la xam ne yow mii amoo avenir ci làmb ji mooy la amoo avenir ci làmb ji nga mer ba futt mooy la toogal fi nga liggéey ñoo ngi tey ji réccuñ ko kenn dong mën na ci moo joxee firnde bi mooy sama grand frère boobu Mansour ma jëm a jóg wax na ko waxta ko ba tàyyi Gaston ko yóbbu mu bëree ba pare manifestation ba tas mu ne ko Mansour kaay mu ñëw mu am sa passeport te ku ne daan nangu passeport yëpp
am sa passeport soo doon nga def sa kii soxla ndax làmb ji amatoo fa carrière sa carrière jeex na yooyu ku baax moo koy def tey jii Mansour yor na këram yor ay njabootam grâce à Gaston ginnaaw yàlla waaxi bi daaw naa fan alhamdulilah salaamaaleykum wa rahmatullahi taala